السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بوكي جلدي نوغي سنت يالا سونو بروم تبارك وتعالى دي جولي تي يونتام صلى الله عليه وسلم دا ام بن كادو غو ني دغ غو خامني ام بوك موكو واخ سي بير بوك yi كادو غو خامني لام تا واخ ليپ اي نجومte la ma bëggoon nak nu bokk déglu kàddu gi ngir mën a def ay leeral ñeel sunu bopp ñeel sunuy bokki jullit kon nu déglu kàddu yi ba noppi insha allahu taala yow la ñuy déglu yàlla moo ne ci alquran surtout Mariam bépp jullit bu feetuwul 24 ak 30 décembre am nga bàkkaar yàlla moo ne wa salaamun alayhi yawma wulida wa yawma yamuutu wa yawma yubaasu hayya yàlla waxaat wa salaamun alayhi yawma wulida wa yawma amuutu wa yawma ubaasu hayya maanaam ñaari aay dama koy firi ba mu leer nañ waxal ma dégg yàlla mu ne judd yonent Yàlla Isaa jàmm rek la jàmm ko dañ ko war a feete te yàlla moo ne wa taawanu alal birri wa taqwa fépp fu jàmm nekk yéen jullit taq leen ci repp pour ngeen am tiyaab kon ñoo ko bokk déggandoo bokki jullit yi li ñu koy njëkk a wax mooy sëriñ bi li nga wax dara amut ci du dëgg maanaam da ngay fen lan moo tax nag ma jëfandikoo baatub da ngay fen ndax ñu bari buñ ko déggee danañ ñu waaji leen wax rëy na waaye li tax ma wax ko mooy sa wax ji ci boppam moo rëy moo tax ma ne la da ngay fen keroog ba ñuy wax naan yàlla dafa am doom yàlla nee na kàddu googu dafa rëy goo xam ni tuutatee asamaan daanu suuf xar ndax kàddu gu rëy sa kàddu gii nag noonu la rëyee moo tax man la da ngay fen waxuloo dëgg ñaareel bi mooy laaye jii nga utiliser ba noppi ne yàlla moo ne ku féetewul 24 ak 31 am nga bakkaar laaye ji nga jëfandikoo du laaye ji te alquran ba alquran daj dëgg lu baax li mën a wax alquran ba alquran daj wallahi alazim amul dara amul fenn fu yàlla ne ku féetewul 24 ak 31 am nga bakkaar amul ci alquran ba alquran daj loolu maa la ko wax li ma wax nag yow sëriñ bi boo ko weddee delluwaatal fañ la invité bu la neexee nga woo man wax ci alquranul karim ba keroog ñuy indi laaye ji nga firndewoo du dëgg indi nga laaye nag firee ko nu mu la neexee ndax li nga firee baaxul danaa ci indi ay leeral nag insha allahu taala ndax wasalaamun gu njëkk gi nga wax ba ko sun borom tabaraka wa taala di wàccee yonente yàlla Isa taxul woon da nga cee juum kon bul indi ab aaya ba ko taf ci Isa loolu amul du dëgg lan moo tax ma wax la ko mooy laaye ji nga njëkk a wax muy wasalaamun alayhi yawma wulida gi googu mi ngi wàccoon ci yonente yàlla yaxya alayhi salaatu wassalaam yaxya baayam mooy tudd zakariya dafa dund lu yàgg amul doom benn bis mu wéet ak sunu borom tabaraka wa taala di ko ñaan yàlla ni ko danaa la may doom ju góor joo xam ne yaxya lay tudd inna nubashiruka bi ghulaamin ismuhu yaxya danaa la may doom ju góor joo xam ne yaxya lay tudd yàlla may ko doom ju góor mu tudd yaxya ba mu demee ba nekk waxambaane nag sun borom tabaraka wa taala di wax ak moom ni ko yaa yaxya xudil kitaaba bi quwwatin wa aataynaahu alxukma sabiya mu ne ko yow yaxya téyel téere bii bu baax bu dëgër ci farlu ak ci njàmbarte muy téere ban tawraat ba fi yonent yàlla Muusa bàyyi woon mu ne ko téye ko bu baax bu dëgër ci njàmbarte ak ci farlu wa aataynaahu alxukma sabiya yàlla mu ni moom yaxya jox nañu ko mu am xam-xam ak dégg gu leer ba noppi doon waxambaane gu dëgër wa xanaanan yàlla muy continue laay ji de wa xanaanan min ladunna wa zakatan wa kaana taqiya yàlla mu ni yaxya mi defal nañ ko yërmande ju yaatu ju jógee ci ñun mu dem ci moom yaxya waaye nag setal nañ ko bam set wecc ci ay bàkkaar ba noppi moom yaxya mu nekkoon ku ragal yàlla daan def ay ndigalam daan wattandi ko ay tereem moom yaxya wa barran yàlla continue laay bi yàlla mu ni wa barram bi walidayhi walam yakun jabbaaran asiya yàlla mu ni moom yaxya day nekkoon na ko baaxoon ci ay wayjuram daan rafetal jëm ci ñoom yërëmoon leen lool amoon ci ñoom cofeel ak yërmande ba noppi nag moom yaxya mi nekkul woon mukk koo xam ne da daan rëylu ba bañ a topp yàlla foo ko fekk mi ngi ci topp yàlla continue na loogo indi wasalaamun gii waa ji indi yàlla mu ni wasalaamun alayhi yawma wulida wa yawma yamuutu wa yawma yubaasu hayya yàlla mu ni moom yaxya
defal naa ko jàmm ju baree bari ak sécurité gu mat sëkk ak kóolute maanaam muccal naa ko ci seytaane tey defal naa ko kóolute gu mat sëkk keroog ba muy juddu bis buy génn àdduna it danaa ko muccal ci seytaane defal ko jàmm ak kóolute gu mat sëkk buy dekk ëllëg yawmal qiyaama danaa ko defal jàmm muccal ko ci seytaane ba seytaan du ko topp dara keroog yawmal qiyaama kon laaya ju njëkk ji mu firndewoo ci Yaxya la ko sunu borom bi wàccee te moom dafa tàmbali mu ni yàlla nee na ku féetuwul 24 ak 30 am nga bakkaar ba noppi indi laaya ji xanaa kay boo indee laaya ji nga firi ko li nga wax yow li nga wax ak li aaya ji firiwul benn di sëñ bi nañ bokk ragal yàlla lan moo tax ngeen bëri caaxaan yéen sëriñ bi saa bu ngeen bëggee wax lu neex doomu aadama yi rek indi aaya alquran di jaxase di falsifier rek di fen di dajale nañu ragal yàlla sëriñ bi te bay alquran yi sunu borom ji ñuy caaxaanee boo bëggee lu neex doomu aadama mbaa o askan waxal sa waxi bopp te bay alquran sunu borom ji sëriñ bi alquran teguñ ko fi ngir lu neex nit mbaa lu naqari nit ni ko yàlla borom bi waxee ko ni te firee ko noonu sëriñ bi li nga wax du dëgg li nga firi du noonu loolu mooy laay ju njëkk ji te laay ju njëkk ji nga wax bi ko son borom di wàccee keroog yonente yàlla Isa juddoogul de ndax Yaxya la yàlla doon waxal li lay war ni fi juddoogul laay ji bi mu jàllee la sun borom doogu andi procédure juddug Isa ndax li topp ci laay ji mooy wazkur fi kitaabi Maryama kon procédure Maryama mi ngi tàmbali mu war a jur Isa kon Isa taxul nañu ragal yàlla sëriñ bi te wax nit ñi dëgg ci wax yàlla ji te bàyyi caaxaan ak lu neex doomu aadama yi kese bi yàlla indee procédure Maryama mu war a jur Isa procédure bi gudd na waaye nag keroog ba Isa juddoo lam njëkk a wax daf ne inni abdullah aataani alkitaaba wa jaalani nabiya Isa lam njëkk a wax keroog ba mu juddoo def ni man jaamob yàlla laa lu tax mu tàmbalee man jaamob yàlla laa dafa bëgg a raxas mboolem cerveau yi nga xam ni dañoo gëm ne Isa yàllaa ko jur mu raxas seen cerveau ba mu set wecc ci baat ci baatu man jaamob yàlla laa yàlla ma bind jox na ma ab téere nag te dana ma defab yonent wa jaalani mubaarakan aynama kuntu wa awsaani bis salaati wa zakaati ma dumtu hayya yàlla sun borom de def na ma may doon ku bari njariñ lool ci askan wi ma yónni wépp may ku barkeel di ku bari njariñ ci fi ma yónni fépp ak fa ma mën a nekk dama fay bari njariñ yàlla digal na ma may julli digal ma may joxe azaka li feek maa ngi dund wa barram bi walidati walam yaj'alni jabbaaran shaqiya yàlla nag def na ma digal na ma it ma war a baax ci sama ndey ji di Maryama kon feddali waat na ni yàlla juruma Maryama ma jur yàlla digal na ma nen naa baax ci sama ndey ji di Maryama te yàlla defuma nag may ku rëy ndax man ku nangoo topp yàlla laa ndax yàlla ma bind may ab jaamam te it yàlla def na ma may ku ragal ak mooy yàlla duma mooy yàlla mukk ndax yàlla ma bind lii la Isa wax sëriñ bi wasalaamu doog a dikk nag wasalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu tey aaya bi sax bi nga ko jàng da nga ko jaxase yow sëñ bi ndax da nga ni wasalaamu alayya yawma amutu ba noppi ne yawma yubaasu da ngaa jaxase laay ji mais loolu garaawut njuum tala rek ndax ñëppay juum waaye wasalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ubaasu hayya Isa doog a wax ni nag yàlla sun borom day muccal na ma ci seytaane tey defal na ma jàmm ak kóolute keroog ba may juddu seytaane yàqul ci man dara keroog bu may dee it seytaane dana mucc ci man danaa mucc ci seytaane danaa am jàmm du ma yàqal dara du ma topp dara keroog yawmal qiyaamit bu may dekki yàlla dana ma may jàmm ma mucc ci seytaane ndax mësuma wax kenn ni man doomu yàlla laa mësuma wax kenn ni nañ bokk màggal sama juddu gi ndax man doomu yàlla laa mësuma ko wax kenn kon damay mucc keroog yawmal qiyaam lii la yàlla wax sëriñ bi waaye li nga wax yàlla waxu ko waxu dëgg nañu bokk ragal yàlla lu tax ngeen ñeme di fenal suñu borom tabaraka wa taala lu tax ngeen ñeme di fenal yàlla subhanahu wa taala te li ngeen di wax dara amut ci xëy na ngir bëgg lu neex doomu aadama rek di lay yàlla nee na lii ba pare indi beneen aaya signalé gauche jàdd droite loolu nga def te li nga wax maa ngi lay défier sëriñ bi alquran ba alquran daj wallahi alladi laa ilaha gayruhu amul fu yàlla waxee nañu ku màggalul 24 31 décembre am nga bàkkaar yàlla waxu ko fenn waaw su doon dëgg la kon yonent bi xanaa am na bàkkaar ndax góor ak dundam musta feetu 24 ak 31 xanaa saxaaba yim àndaloon am nañ bàkkaar kon ndax seen giirug dund musuñoo feetu 24 ak 31 xanaa kon dañu am bàkkaar waaye sëñ bi ay sëñ bi
ay doomu aadama toog ci saal yi ak ci kër yi di leen déglu nañ leen wax dëgg gi sa portable nga yor waxal dëgg te yàlla tax télé lañ la invité waxal dëgg te yàlla tax internet lañ la invité waxal dëgg te yàlla tax waaye bul wax dara ngir lu neex doomu aadama mbaa lu naq doomu aadama waxal ndax yàlla loolu mooy dëgg gi sëriñ bi nañu bokk ragal yàlla yàlla waxul fenn ni ku feetu 24 ak 31 am nga bàkkaar te mboolem ñiy feetu 24 ak 31 li ñu gëm mooy yàlla dafa am doom muy Isa judd 24 ngéntali di 31 loolu lañ gëm moo tax yàlla bi mu indee aaya yi nga indi yow aaya bi nga indi àggale ko bi yàlla indee laay ji ba noppi xam nga lan la ci teg daf ni dhalika Isa bnu Maryama qawlul haqq alladi fihi yamtaruuna nee na lii day kii mooy Isa mii nga xam ni mooy doomi Maryama di jaamub yàlla di waxi dëgg nag ci mboolem li ñu bari di sikk sàkka lan mooy waxi dëgg ji mooy jaamu yàlla la di yonent di ko topp yàlla te du mooy yàlla te du doomu yàlla loolu mooy waxi dëgg ji ñu baree ñu ngi ci sikk sàkka nag mooy yemtaroona googu yàlla wax waaye lu mu ci teg moom yàlla pour mu raxa sikk sàkka ji mu ni maa kaana lillahi an yattaxida min waladin subhaana ida qada amran fa innama yaqul lahu kun fa yakun yàlla mu ni jeeduwul jëkkul rafetul mukk man yàlla may ut doom awma doom soxlawuma doom subhaanahu yàlla mu ni set naa ci am doom set naa ci manki mucc naa ci tuuti awma doom awma soxna awma nawle awma àndandoo man kenn laa ko wéet yéen ngeen di samay jaam yàlla mu ni man day su ma bëggee dara am dama naan amal loola am su ma bëggee dara xew dama naan xewal loola xew kon man soxlawuma doom lii la yàlla wax sëriñ bi nañ leen wax doomu aadama yi lii ñi toog dañu déglu lii lañ bëgg a dégg muy dëgg waaye bu leen neexal nit ñi ci mooy yàlla ci jaxase alquran sun borom ji kuy falsifié demal falsifié sa waxi baay ak sa waxi maam te bàyyi fi waxi sun borom ji alquran nag ñëpp ko bokk ku ko wax firee ko ni ko sun borom bi firee te bàyyi ko noonu sëriñ bi kon mbokki jullit yi yéen ñi may faral di déglu maa ngi leen di jéggalu ci kaddu gi bu fekkee daa dëgër li ko waral mooy léegoo-léeg da ngay dégg ay kaddu yu désolant yoo xam ne day metti sa xol lool ci ay doomi aadama di ay jullit di ko wax ngir lan ndax peuple bi ngir lan bëgg lu neex aw nit wala keneen ak keneen ak keneen wala ngir lan ñàkk xam-xam moo tax wala doo xam daal waaye lu ci mën a xew bu dee da ngaa juum sëriñ bi yàlla nañu yàlla boole dimbale te jéggal ñu te jubal ñu fu dee dañaa juum ndax mën naa am da ngaa juum de mën naa am da ngaa juum su fekkee juumoo nag yaa ko tey da ngay tappale sëriñ bi nañ bokk ragal yàlla maag yow te bàyyi caaxaan yi nu nekkee kon sëriñ bi yàlla nañu yàlla dimbale defal ñu tawfiq wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu